أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن القوة لله جميعا والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وصحبه الهداة الميامين بوك جولي دي ني سيتان دي ني توب سين شين توفيق ني لن نوي دي لن زيار ني لن نيانال جام ديكو ساكو تي يين jam aduna ak jam alakhirah sutura aduna ak sutura alakhirah yu aduna ak yu alakhirah diko ñaan seen jabot di fasiyene dik ak yeen ci seen vidéo seen tawfiq den baxé ben secret bo xamne mu jëm ci walu luy téré dom nit duggu kasso inshallah amna bu duggalon ci gannaaw tay inshallah ñu fasiyene duggal benen bo xamne lepp mu jëm ci kep ko xamne ni jëfëndiko ko inshallah yalla dina la mussal ci dug kasso muy secret bu wër bu am solo bo xamne ni nit ñi soxla nañ ko motax ñu gis ne dafa nekk nécessaire ñu bax ko jamm yalla inshallah bu ko defé inshallah ganna buñ den santé gërëm leen seen commentaire ak seen ñaan ñen indi secret moy ganna ba nga bindé kun bismillahir rahmanir rahim julli ci nti bi sallallahu alayhi wa sallam ay bi ngay bind inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fa hiya ila al-adhqan fa hum muqmahun wa ja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa akhshaynahum fa hum la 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 yubsirun mom ngay bind ñett yoon so pare nga bin sa nastadrijuhum min haythu la la shahatil wujuh shahatil wujuh shahatil wujuh bu ko defé nga bind khatim bi inshallah bo pare nga bind khatim bo pare ci bind khatim bi nga julli wat yonti bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ngeen ko gisse bo pare nga djel téré bi amna ay xor ben xor bu ne ci geej inshallah bo demé ci ñi jaay marché nga lacc ñi jaay xor xor bu ben rab bu joge ci geej la comme genre pañ yoyu xor wa bu ko defé xor bu ngay jënd après nga jël téré bi lem ko bam sew nga dugg ko ci bir xor bi bo demé ci ñi jaay abogation inshallah marché bo dem amna fa xor yi serout bu ko defé nga jënd xor bi du jël téré bi duggal ko ci biir xor bi bo noppé nga jël téré bi faté ko jël manam sondel fat ko ba nga xamné manam du wad da du ci génn so paré xor bobu nga jël ëw ko def ko téré inshallah ci katanal yalla subhanahu wa ta'ala téré bobu yang koy tak inshallah yalla na la mussal ci du kasso ci katan borom bi subhanahu wa ta'ala bu ko defé kon mu non ñen baña faté nak aya bu ñëk bi ñen ko bi ñett yoon sanastadir yuhum min hayth la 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 shahatir wujuh shahatir wujuh shahatir wujuh mu non ko bindé rek so paré nga daldi bind khatim bi inshallah bu ko defé nga jënd xor bi parce que bokay bind na ngay bind ci kayit bu ndawon kayit bu oyof nga xamné di ko mëna lem waye boko bindé ci kayit bu mag bu neex duggal ci xor bi du xej na xor bi pax mi am yaatu wut bu ko defé nga ñeen amna kayit yu oyof yo xamné ni mu ngi cey bindul bari so sa bokalé mi day ndaw bu ko defé nga rof ko ci bir xol bu mu kasse ko nga jël sondel fat ko bu ko defé dal dem wol ko mi tak ko téré insha allah subhanahu wa ta'ala kasso mu yalla mu na ci mus insha allah kon lool la ñu indi don tay seen chaîne tawfiq leen jox dox dajé ñaan ñaan di ko sax ci yeen والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.